أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. barke Borom Tuubaa. mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi Borom Tuubaa xaaj bu njëkk bi muy waxtaan yi nga xam ni moom la Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Mustapha Xabsa di dajale. ñu amoon ci liggéey boo xam ne ni rakkam Sëriñ Moodu moom Sëriñ Mustapha Xabsa dañu ci liggéeyloo te mooy waxtaan yooyu mu tànnloo woon ñu ci yi nga xam ne ni sëriñ bi da ko indi ba noppi toftal ci wér na lool ak wér na te am loo xam ne ni sëriñ Alaaji da ko ci leeraloon nga xam ne woon ni saa su ma bindee indi aw waxtaan wax ni wér na lool na nga xam ne loolu yi dama ko jële ci doomi sëriñ bi wala mag mu fi fekk sëriñ bi wala sëriñ bi bind ko. saa su ma waxee nag wér na rek yam ci nga xam ni dama déggee ci ku déggee ci ku fekke sëriñ ci ku fekke jamonoy sëriñ bi ku déggee ci sëriñ bi mu yooyu yi nag lu sëriñ Moodu ni woon nañ ko tànn andil ko ci ay waxtaan. moo tax kon yow mi déglu téere bi boo yoree téere bi te gis waxtaan wi tëdde noonu nga xam ni loolu yi lañ ci fas yéene dajale incha allah. bismillah waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. waxi sëriñ bi ci yéene am na ko masalaaj sëriñ bi ni ko nun murid yi lan moonu wutaleeg wali yi. sëriñ bi yónni ko mu dem ñëw sëriñ bi ni ko loo ci fas bi ngay dem mu ne ko dara. sëriñ bi ni ko loolu moo leen wutale wér na. sëriñ bi it ci nettali leeralu sëriñ Alaaji nee na itam bi mu nekkee ci géej gi tubaab yi dañu ko daan liggéeyal nii murid yi di def waaye li tax amuñu ci li ci murid yi di am moo di ñàkk yéene. mu lay xamal nag ni la yéene moo di ak jublu. sëriñ bi nee na lii jut bi niyatin la dabtidaai shay'in fa anta waahibu tidaai. ba tey nee na nawaytu afaala jamii saalihin fi kulli shay'in mud aqaltu id yaxin. nee na mel na ni loo fas ci mbir lu mu bari bari loolee nga cay am. nee na itam ñàkk fas dara ci lu dagan neenal ak dund la. ba tey sëriñ bi nee na sunu boroom bu doon ku nu mën a jot kon xel dana ko jot waaye mbindeef mënu ko jot te xel mbindeef la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wa baraka nee na jëf yépp ci yéene lañu tënku. waxi sëriñ bi ci julli am na bis sëriñ bi di julli taw ba soob ba mu sëlmalee wax ni di julli muy taw metti na waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. moo tax sëriñ bi dala leeral ni la looli saxal na amuk mbugalum bàmmeel te bu saxee saxalaale xéewaluk bàmmeel wallahu alam. nee na sëriñ bi mas nay julli am sàq muy tàkk am ñu ko bëgg a fay mu ne bu ko kenn fay ne ñépp dem julli ji. mu ne sëriñ bi mas nay julli ji am sàq muy tàkk sëriñ bi ni bañ ko bëggee fay mu ne bu ko kenn fay ne ñépp dem julli ji. ba ñu jullee ba ñëw fekk dara desu fa moo tax mu indi la aaya bi ni la yaa ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. nee na sëriñ bi màggug yàlla tabaraka wa taala lay teewlu waxtu wu nekk moo tax ay jëfinam di wuuteeg li nu xam nun daa di wax ni lii sorewut ak sànni ab der ci am ndox di julli. sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas nay sàkketlu ba waxtu wa tàbbee kenn bàyyiwul ba mu ñëwee ni leen firi leen mboolem lu ngeen fi sàkket ba ñu noo dégg léegi wér na lool.
nee na am na ay woote ci làmmiñ ñi nettali it nag wallahu alam. sëriñ bi mas nañu koy bayal toolub dugub ba waxtu jot kenn bàyyiwul, ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu wi di teew ñu wax ko mu ne dagg leen lépp. wér na lool. moo tax mu ne la lii sorewut ak sàq ma doon tàkk. nee na am na ku ma ni baayam nee na ko ci laa bokkoon, nee na ko it tisbaar la woon it wala alam. nettali boobu wér na lool. waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla tabaraka wa taala am na bis sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu dégg ku naan bu lëg lekkee aloom na ko sant coy. nee na sëriñ bi ni loolu wax ju yàqu la, ndax coy lëg taxu ko woon a jug, kama war a sant moo di kërëccal alom ba mu jot ca. wér na. yàlla wax na ci alquran wa ma tashaauna illa an yashaa allahu rabbul alamin falam taqtuluhum walakin allaha qatalahum. sëriñ bi it wax na ci tazawur saxaani laysa yakunu fi jamii alamin muathirun fi atharin ma dal yaqin. am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi am ku ma àndal ni ko kii sama jaam la, dama ko andi woon di la ko jox addiya. sëriñ bi ni bëret di julli rakkaa yu gudd ba mu noppee ni ko loo wax, mu ne ko kii sama jaam la, dama ko andi woon di la ko jox addiya. sëriñ bi ni ko boo ko moomee yaa ma moom. wér na. nee na day mel ni moom ki bind rekk moo ko jagoo, teewul ñuy askane dara ci kenn ndax moom la ko yàlla dénk. nee na sëriñ bi nag xëy na baatub jaam bi mu tudd moo rëy ci moom ba tax mu def noonu ak di ko jàngal tawxiid wallahu alam. ba tey am na ab taalibe bu doon xëccoo ak ay pël suuf. sëriñ bi tere ko mu diibal ba nee na ba mu nangoo suuf sa ca ñoom ñëw ci sëriñ bi ab yor ne ko maa ngi sant yàlla bu baax. sëriñ bi ne ko ci lan, mu ne ko suuf sa nangu naa ko. sëriñ bi ne ko maa nanguwaale nga asamaan sa. ñoo bokk borom de ñoo bokk borom. wér na. xulaa innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayni ila axiri aya wallahu alam. waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ajjana joo xam ne lu la neex wax lu la neex def amuma ko, ku ko dégg fenn baye boo dem fa. sa fiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. nee na ab daf dëgg mooy ki nga xam ne day sàkku ajjana ju amul ak jaamu yàlla. am na bis ñuy nodd am soxna suy wax ak sëriñ bi ba noddu ko daanoo mu ne ko xanaa xamoo ni wax ci ak noddu day yeexal sukuraat. mu ne ko teewoon nga ma ko wax ma noppi. sëriñ bi ne ko kon ma wax. wér na lool. sëriñ bi nee na li tax ma indi ko lii nee na li tax mu indee ko nii lii laa mujj dégg ci làmmiñu sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu. nee na itam kooki mooy way juru sëriñ Murtada radiyallahu taala anhuma wallahu alam. nee na sëriñ Tuubaa mas naa wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu maa du ngeen jëw. mu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defe, mu ne ko fu nu nekk di tudd sa mbaax gi. sëriñ bi ne ko kon de du ngeen jëw. ñetti yoon. wér na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas nay wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu maa du ngeen yàq dugub, mu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne ko ndax xam ngeen lu yàq dugub, am ku ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. sëriñ bi ne ko nuru na ko waaye du moom. yàq dugub moo di lekk ba suur doo def lu neex sunu boroom ba mu rees. aliyaas billahi taala. wér na lool. sunu boroom wax na ci alxuraan ni kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha sadaqa allahu al-azim.
nettali bi wér na lool. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ